Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mak Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image. yéen kay ñu ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf sébu bu tëët ak wet gu ne la ñu koy wale l'observateur nañu moo taxit kilifa yore wàllu wér-gu-yaram ci réew mi andi nañu beneen plan anti corona bu yees ubbil yéene kay bi ca plan ba bokk na ci ne léegi ñu am juróom benn fukket ak lu teg la ñu hospitalisé test yi ñu defi dañu koy wàññi libération nañu ca jamono joojee coronavirus bi moom wàññiwul ay jéegoom mi ngi gën di law ci réew mi di dem romb na léegi limub juróom-ñetti junniy cas corona ci réew mi juróom-ñetti junni ak téeméer ak fanweer ak juróom la ñu fi am li ko tax a yegg foofee journal bi nañu moo di ci week-end bi maanaam ci samedi jeeg dimanche ji am nañu ñaari téeméeri cas coronavirus ak juróom fukk ak ñetti nit yu ñàkk seen bakkan ci jàngoro ji téeméeri doomi aadama ak ñeent fukk ak juróom-ñett ñoo faatu ci covid 19 bi mu duggee Sénégal ak léegi Le Quotidien nañu leneen lii wane ne coronavirus bi waxul waxi dellu gannaaw moo di cas communautaire yi ak ni ñu fi sakkane ñoo ngi ak lopp junni cas communautaire ak téeméer cas bi ñu L'Observateur ne moo am ca Touba kenn xamu nañu koy tuddee mu di genn góor gu am juróom benn fukket ak juróom dafa feebar ñu yóbbu ko hôpital Ndaamaatu ba ca Touba defal koy test gis ne dafa corona journal bi nañu ba mu ko yëgee dafa daw waaye jàpp nañu ko ñu jàpp journal enquête sa xool yi la mu xëy tey ji mu di coowal suuf fii ci Sénégal njiitu réew mi Macky Sall ay kàddoom ci xët mu njëkk yéenekaay bi muy xamle ne ci téeméeri yëf yu ñu ko yót su ne ko boo ko lijjantiwul mën naa jur fitna lu ëpp juróom-ñeent fukk yi maanaam plus de 90% yi coowal suuf la suuf sa ca Ndengleer ak coow la fa am journaliste ko ne nañu keroog am na wisil boo xam ne waa Sedima ñoo ko fa teg ak fital la génne li député yu fa demoon ba député Aziz Diop porté na ko plainte maître Boukounta Diallo di ko cosaanoo ca Jilaax lise ko nañu ba ñu ko invité démb ci émission Grand Jury ci rajo Futur Média ñaawlu na li ñu def ci suufas Ndengleer lekk ju Jilaax ji nee na délibération bi jël suuf si ñu toll jox ko Babacar Ngom la gis nañu ko def dañoo def lu leen neex rek waaye teguñu ko ci yoon journal Le Quotidien moom it dikkaat ak ñun ci wiisulub Sedima bi génn leen fetal ay député démb wax ñu it ne coowal suuf la ca Ndengleer moo xew rek waaye lii coowal suuf ci réew mi kenn xamul nu mu toll yëf yi bu doonub àll la ñu ne coowal suufas Ndengleer li genn garab la ci source nañu fuqaleeg bëggeeg ngàppaaral gi yenn kilifa yi nekkee ci suufas réew mi honorable député maire bu Kër Samba Kane di Khalil Ibrahima Fall kenn demul mu des ndax jël na ñaari téeméeri hectares yi suuf ak juróom fukk jox ko benn entreprise bu ñu naan Sen'Terre te moom député maire Khalil Ibrahima Fall mi ko def ci entreprise bi la bokk bañ na ko ba moo cay actionnaire majoritaire li ñu naan les collines sacrées de Yène moom la ñu ne moom la maire ba góor gi siis dagg def koy pàkk jox ko benn promoteur waa Grand Place nañu bi ñu jotee ci xibaar bi ba siiwal ko ñiy jàppal tànk góor gi siis am ndajeek taskatu xabaar yi la ñu woote ne dañu cay leeral waaye dañoo far gën a dëggal liñ doon laam-laamee leneen lu ñuy laam-laamee ci réew mi journal Vox Populi xëyee na ko mu di yokk gi ñuy wax ci paasu bus Tata yi journal bi nee nañu borom Tata yi jël nañu dogalob yokk ci paas bi fukki dërëm jàpp ñaar fukki dërëm tarif yi ñu teg moo di léegi première section 150 la maanaam fanweeri dërëm deuxième section bi ñu def ko téeméer ak fanweer 650 francs jëwrin gi ñu dénk wàllu dem beeg dikk bi ci tali bi di maître Oumar Youm di xamle ci xët mu njëkk Vox Populi ne kenn yokkuloowul kenn benn paas du lu ñu waxtaane te it du lu ñu santaane xam la ne it ne loi 1994 bi tëral ñi paas yi war a tëdd képp ku ko xëtt ay daana ngi lay yot l'observateur nañu ak yokku amagu ci borom watay Tata yi ñoo doon jéem ab ku waay yëf si sottiwul lu sotti am borom lambu ji GFM bëgg a tëgg ci diggante rëg-rëg ak guy gi sunu lamb nee nañu njaw ma ngi cee desandoo xam benn lambu ji taxawagul naas mi mënaat sëru guy gi xamal waa sunu lamb ne Maawo Cissé mi dox combat boobee woo na ko démb ay yooni yoon bi waa sunu lamb woowee Maawo laaj ko fan la combat bi toll li mu leen wax moo di may leen ma wax ak waa kër guy gi bu nuppi record yéen a kaay nañu combat guy gi ak rëg-rëg daanaka taxaw na bu nuppi ne rëg-rëg signé na mbër mi ñu ko bëgg a booleel di guy gi moom it sa mën naa am mu signé tey ji ci altine ji. Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mak Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image.